alhamdulillahi karim dil minan ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ak Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang xalifa borom daaru ci njiital ak ci teewaayu généralu Bamba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni diwaanu Bamba fépp ñoo am tawféex di leen fàttali di leen yëgal ak di leen woo ci guddik 31 décembre gi ñuy jagleel at mu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci stade Marius Ndiaye ren muy dajeek talaata fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2024 di ko dale 21h muy 24e édition bi tombeek tëjte activité annuelle diwaan bi thème bi dëggal jubal leeral vérité droiture transparence programme bi 20h durus kamil 21h30 kuréelu xasida 22h30 zikrulay ak taalif 23h15 conférence yi ak ña fay jël kaddu minuit généralu Bamba war a yegsi ci stadium bi minuit et quart discours de bienvenue minuit 25 kilifa diine yi ak autorité administrative yi jël kaddu gi 1h du matin ñëpp ànd teewlu message bu généralu Bamba Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni muy 24e édition guddik 31 décembre gi diwaanu Bamba fépp woote ren talaata fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2024 ci stadium Marius Ndiaye la grande nuit dédiée à Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñu di ko yëgal njabootuk Sëñ Touba gépp ak mboolem jullit yi di ko yëgal njiitu réew mi son excellence Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko mboolem gouvernement bi mboolem parti politique yi mboolem kilifa diine yi ak kilifay aada yi di ci woo mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew mboolem daayira yi mboolem jullit yi mboolem këru diine yi soppe yi xarit yi wëlëre yi rawatina ndaw ñi sëriñ bi di soññ ci njub ak sàkku xam-xam alxadimiya day defar réew asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu